am na ñoo xamante ne dañ naan laa man kat masalan tariqa yi ma ak tariqa bi yi nga xamante ne ci laay méthode yi ma sax di ci jaamu yàlla wala sëriñ sàngam bi ma topp li tax ma topp ko mooy damay jaayanteeg moom ndax yàlla nee na ñi inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim ñi nga xamante ne dañuy jaayanteeg yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir topp sharia ngir topp diine ñooñu yàlla la ñuy jaayanteel maanaam ku ñëw di jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko saxaaba yi daan defee ñëw jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp borom bi tabaraka wa taala maanaam di xeex ànd ak moom di jullee ka woor ànd ak moom di topp yàlla et cetera lu jullit ñi def nga ànd ci ak ñoom def ko jaayanteeg yonente bi ci loolu mooy jaayante yàlla nee na ñuy jaayanteeg yow ki yàlla yónni yàlla lañ jaayanteel naam léegi loolu mu ne kon manees naa dem ci diw sàngam kum mën a doon nga ne ko jaayante na ak yow pour topp ci sa ginnaaw loo rëdd ma ne ca déedéet képp koo xamante ne dañuy jaayanteeg yow même ñi nga xamante ne ñooy amirul muminin yi ñëw ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ki jiite jullit ñi kuy jaayanteeg moom da ngay jaayanteeg moom ci alquran ak sunna nga xam ne boo jaayante woon ak moom tey suba mu wàcc alquran ak sunna nga wàccuk saxaaram amul kenn koo xamante ne dañuy jaayanteeg yow loo wax ñu def loo tere ñu bàyyi kudul sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu tax ndax laa comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq laa taata li maxluq fi maasiyati alxaaliq kenn du topp mbindeef ci mooy borom bi tabaraka wa taala kon benn waay boo xamante ni dafa ñëw tër ay xeeti jaamu yàllaam ay xeeti tudd yàllaam wutal ko ay ngëneel yu dul jeex yoo xam ne saxul ci alquran ak sunna wutal ko ay méthode yuñ koy defee yoo xamante ne saxul ci alquran ak sunna wutal ko ay yoo xamante ne saxul ci alquran ak sunna indi yoo xamante ne ña doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamuñu ko woon nga ni damay jaayanteeg moom di ko topp ci loolu ngir ne yàlla nee na yow yonente bi ñuy jaayante yàlla lañ jaayanteel loolu alquran du ko nangu sharia du ko nangu lu tax ndax koy jaayanteel da ngay jaayanteeg moom ci topp yàlla ko yonentam nga ñëw borom xam-xam boo xamante ne mi ngi jël alquran ak sunna teg ci tànkam maanaam di ko topp nga ne ko damay jaayanteeg yow ci topp la maanaam ànd ak yow di topp alquran ak sunna waaye nag saa yoo ko wàccee ma wàcc sax saxaar loolu dagan na te mboolem umara yi noonu la ñuy jaayanteeg ñoom waaye moo tax bu la nit digalee loo xamante ne ak mooy yàlla la wala mu ne ci mooy yàlla sañoo jaayanteeg moom ci la nga xamante ne ca la wuteeg sharia moo tax wax ne yii nga xamante ne moom la ñu tënku ay méthodes yoo xam ne dañ ciy tënku di ci jaamu yàlla ñu ne dañoo jaayanteeg seen i borom ya nga xamante ne ñoo ko sos bu ñu wuuteeg alquran ak sunna kenn du jaayanteeg ñoom ci loolu waaye da nga leen a waroon a laaya biir ngir ñu bàyyi loola dem topp alquran ak sunna gi nga xamante ne wuute nañoo moom ci méthode yooyu ñu tër di ko jaamoo yàlla te mu wuuteeg yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak it léeg-léeg bu fekkente ne wax nga ak ñoom liñ lay tontu mooy yow lii ngay dingat nii maanaam lu wér la waaye da nga koo xamul ñi nga xamante ne ñoo ko sos ñooñu xam nañ ne lii lu baax la bu dul woon lu baax la duñ ko sos waaw mbokki jullit yi koo xamante ne li nga sos baax na méthode yi ngay jëfandikoo di ko jaamu yàlla baax na mais bu ma ñëwee di ko diingat wax ma ni lii lu baax la wax ma mbaax gi fan la saxe ci alquran wax ma mbaax gi fan la saxe ci sunna waaye baax na rek yaa ko xamul yow mi ko xam wax ma ko wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin fàttali ma jàngal ma wax ma li ma xamul ngir ma xam ne lii may kontar lii may bañ ne saxul ci sharia lu sax la ci sharia nga teg ko ci sama loxo jàngal ma ko ma xam ko waaye su fekkente ne yow li ngay jaamoo yàlla fas ko ci sa biir xol munoo koo layil ci alquran munoo koo layil ci sunna xamal ne wàcc nga yoon kooku kum mën a doon xamal ne wàcc nga yoon ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko borom bi wax dani ko qul hadihi sabili yow ki yàlla yónni waxal gaa yi ne leen sama yoon daal mi ngi nii ad'u ila allah man de damay woote jëme ci yàlla ala basira te woote bi may woote jëme ci yàlla mi ngi tegu ci xam-xam bu wóor mbokki jullit yi kuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii nga mën a mel lu tax ndax ala basiratin la yonente bi wax ne man li may woote dafa tegu ci xam-xam bu wóor ana wa man ittabaani ana
man noonu lay wootee ci yàlla mooy woote boo xamante ne dafa tegu ci xam-xam bu wóor te xam-xam bu wóor nag mooy alquran ak sunna kooku sikki sàkk amu ci fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila allahi wa rasul bu ngeen wuutee rek werante rek dem leen ci alquran ak sunna fa ngeen di amee xam-xam bu wóor fa ngeen di fekk dëgg ana wa man ittabaani ak képp ku may topp man yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam booy woote na nga woote mu tegu ci xam-xam bu wóor te mooy alquran ak sunna kon su fekkente ne li nga ni man xawma ko li may contre man xawma ko yow mi ko xam waay leeral ma ko ci alquran ak sunna ngir ma mën a tegu ca yoon wa waaye su fekkente ne mënuma koo leeral lu dul ne moom kat noonu la rek dëgg la moom lañ fi fekkoon fi lañ ko fekkoon loolu nekkul xam-xam boo xamante ne nit ki bu demee ci kanamu yàlla ëllëg mën na koo laajee ndax boo demee ci kanamu yàlla ëllëg mu ne la yow lu tax nga doon jaamu yàlla ci méthode sàngam ak ci méthode sàngam tudd yàlla yi nga wutal ko lim sàngam ngeen di ko defee béréb sàngam di ko def ci genn kàddu di def nangam ak nangam yooyu ak lu tax nga tënku woon ci yoon sàngam wala tariqa sàngam yoo xamante ne saaba yi xamuñu ko woon lu tax nga def loolu bu la ko yàlla laajee bu boobaa lu ma koy lay faaw bu ma xamul da nga may xamal bu boobaa lan lay lay yàlla waaye doo ñëw nag di ma wax ay lënt yoo xamante ne bu boobaa ku fer ijji ci sharia du ko mën a nangu kon foofu la ñuy yemalee xaaj bu njëkk bi ci lënt yooyu yi ci topp ñu ngi koy indi ci beneen xaaj insha allah wallahu taala aalam